normal. normal. place bi dañu ubbi normal. insister. nee naa la ku foog ne dañuy raf yaa ngi nax sa bopp. insister. tous bu xaayee normal. taalal. Roxy du puus tey maam du puus ëllëg maam mu ngi ci kanamu maam mu ngi ci ginnaaw maam ngeen amee droit dem di faral keneen noonu la Roxy amee droit taxaw ne maam Ndiaye mi kat dama koy jàppale sama rakk la ana problème bi problème amu fi Roxy problème boobu ba mu ci paree da cee pare ñaata kaa la fi waxaat ñaata waxtaan la fi waxaat di yee nit ñi yéen ngeen fukki ci benn nit rek mel ni dëmm ku ko bëgg a lekk lan la may leen nit ki jàmm ak salaam démb seen yaram bu dawul yaramu kenn dootul daw kon yéen amoo leen xol yéen est-ce que ay jullit ngeen yéen yoroo leen sax xolu yéeféer ndax yéeféer sax du doxalee nii ngeen di doxalee war ngeen a toog taxaw ci seen seetu nekk seen xuman a kan di xool yéen la li ngeen di def ba xam bu leen ko tegoon dina leen neex lii à la fin lan la à la fin lan la bu dee da ngeen a bëgg a lekk maam mënoo leen ci moom dara mënoo leen ko ci moom te incha allahu rabbi dina jugaat dina doxe ay soxlaam ndax li koy xaar bëri na lu koy xaar bëri na ci 6 mois yàlla dimbalal ci nga taxawal ñaari building yéen salle de bain sax mënoo leen koo tabaxal seen waa kër aw say yaay douche bu muy utiliser sax amu ko ngeen yore TikTok bi lëmbee TikTok bi nga nekk ba Dubaay munoo réaliser dara du awus lu koy réaliser awus tilim nga sangu sax bu set awus taloo ko sangu bu set awus ku la gis xam ne da nga tilim sa gémmiñ bi xar yaa ngi niin batt ci jigéen amoo jëkkër di njaaloo dëkk ci njaaloo suba ngoon guddi bëccëg au moins maam dinañ ne kii mooy jëkkëram Mimi yow it la même chose yor sa doom bu góor bi nekk ci internet bi di saagu suba ngoon guddi bëccëg sa doom di la xool nga toll nit sa yaram bi yëpp yaramu riibaa la may leen nit ñi jàmm may leen nit ki jàmm ak salaam may leen nit ki jàmm ak salaam problème bi jeex na ngeen ne déedéet du ngeen bàyyi di kontaan ci malheuru jàmbur xam ngeen ne démb seen vidéo yooyu di ngeen toogaat ay jamono dinañ leen ko tegalaat yéen te keroog yombal xiyaam dina métti lool ci yéen def leen lu leen neex nag mais bisa ngi ci bisi boo ko waxee xale nag mu foog ne suba la tabaski mais wallahi yéenay jooy fii si digg TikTok bi jooy xatit ndax li ngeen nekkee rek torox tànge la li ngeen nekkee torox tànge la kenn ñun ñi ñëpp ñu fi nekk kan moo fi ñaan dundee ni Awoush Kitty di dundee wala ni Mimi di dundee kan moo ko ñaan dundee nga yow jullit nga julli bu set doo sangu set sa bay julli si njaaloo nga dëkk muy Mimi di Awoush muy Mimi yow mi Awoush Kitty si njaaloo ngeen dëkk ngeen ne yéen ay jullit ngeen di acharné wu si doomi aadama bi 6 mois ferme sénégalais yi teg ci seen bët am ay naaféq sénégalais yi leen ci jàppale ay góoru wat ban yi leen ci jàppale am na ku góor ku ma fi seen sànq Tarzan yow nga ne ba xam maam mooy yàlla wa mooy yënant maam du yàlla du yënant waaye mooy dundal téeméeri doomi aadama yoo xam ne xamoo leen ndax sa yow say doom sax mënoo leen a dundal kenn bëggul am doom bu mel ni yow Tarzan kenn mais ki tax nag ngeen jàpp maam di acharné wu ci moom kooku da leen gën aller retour ndax kooku ku ñëw Sénégal mu joxe ne sama yaay maa ko tabaxal kër gi sama mag bi maa ko tabaxal kër gi muy Rokhaya Fall te moo leen di gën ba ilaa yow bi diin wallahi lazim moom moo tax ngeen di acharné wu ci kaw maam Ndiaye mais noppalu leen ndax Roxy pusu randuwul demul fenn defu fi waxu fi xale la bu ndaw nekk ci Europe bi di liggéey yor ay fameem yéen yoroo leen kenn ay taxawaalukat ngeen amoo leen sax fu ngeen fanaan yow Mimi sa pukus bi nga nekk nooyi bu baax sax munoo ko kenn ñaanu yàlla dem ba Amérique pour li nga lekk sax problème la Awoush Kitty nga bàyyi say njaboot gi dem ba Dubaay lekkoo fa lu dul njaaloo defaloo leen dara seen famille ñii tabaxal nañ seen yaay yow Awoush Kitty sa yaay sa baay gi ne jabet ba yàqu nga war koo fajoo ko Rokhaya Fall au moins yaayam ba mu nekkee ci jafe-jafe taxaw na yaayam ba mu ko waree dëjal ñibbisi na dëjal ko delluwaat di ko ñaanal yàlla yërëm ko yéen lan ngeen defal seen waajur lan may leen nit ñi jàmm ak salaam te ak nit ñi ngeen di tàngal seen xol yii yal na yàlla def ko safara su tàng sa jël ndox bu tàng jël sottiwaat ko seen kaw ak seen famille parce que seen famille waaye yéen amoo leen sax famille
waaye ni ngeen nekk ni seen waajur yee leen ci bàyyi yaruñ leen yar bu baax. au moins muy ki ngeen di acharné wu ci kawam di Mame Ndiaye di Rokhaya Fall dañoo liggéey ba teral seen waajur. lu ngeen defal seen waajur dara. Rokhaya Fall même bu dee benn nit mu ngi koy dundal par jour bu weer deewee mu ngi yónnee ay waajuram dépense yow Awouskity sa yaay dañ koy tibbal boor pour mu am lu mu lekk. Rokhaya Fall dafa yore ay waa këram tabaxal leen kër dëkkal leen fa di liggéey mu gën leen aller retour. Mame Ndiaye kazalika sampal baayam kër sampal yaayam kër jox ay rakam teg leen ci yoon bu baax jox ñeneen ñi nga xam ne bokkuñ ci fameem di leen dundal. may leen nit ñi jàmm ak salaam sonal ngeen nit ñi may leen nit ñi jàmm ak salaam. merci Mignone maa ngi yem fii. ma ne ko j'aime sa ndawtal am na solo Mignone dafa jàpp moo tax mu tëj micro vraiment li nga wax nii moom xolal yow waxal nga ñëpp li nga wax nii amul leen loo xamante ne nii vraiment dañ ko ciy teg wala ñu ko ciy teggi wax nga lépp. user waaw ok ñëwal nekk mu. ça va madame. ça va bien. maa ngi leen di ziar yéen ñëpp yéen ñu nekk ci live bi yëpp. di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura. di wax di participer rek ci affaire mam bi ak ñëpp la naqari nañu man nelawuma mooy loolu yaa ma gën a xam. maa ngi koy ñaanal yàlla dama julli ni ba sëlma moo taxoon ma tëj sama micro maa ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla sàmm yëkkati ko. ci daraje Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. di wax fameem man lii ko daloon na ma man personnel man daloon na ma waaye dañ ma yóbbu Fann yaa ngi may dégg dañ ma yóbbu hôpital Fann clinique Moussa Diop ñu jox ko calmant duñ ko pikiir mu nelawoon noppaleku xelam day génnaan ndax comme lu mu yor dina ko maye dina maye ndax su la dalee day traumatisé loo yor danga koy maye lii muy traversé na ma man personne waaye maa ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla teggi nattu bi te woyofal ko kattanal ko ci dara ji Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam te ngeen dawal yërmande yéen ñi asànne wu ci kawam dawal leen yërmande ku nekk am nga sœur am nga frère lu ne mën na la arrivé ku jéggeegul daa wala reeku rab yal na ko yàlla gën a kattanal gën ko may wér gën ko yëkkati ca kaw ci dara ji Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di bàyyi maa ngi wàcc. ok Fatou wala Alima allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. ça va bien. man de si kii bi laa bëggoon wax xam naa daal yëf yi daal doy na waar Rox daal moom xam naa daal mooy ñaaw yaay ku ñëw rek xas lii de doy na waar moom mi nga xam ne dafa rëkkal magam bi nga xam ne Kër Massar tabaxal ko R+2 te kenn waxu ko bis bu nekk moom mooy nëbbat rek mais lu mu am moom Sénégal moo leen tene gën leen si nday gën leen si baay waaw nañu bàyyi yàq der bi waaw Mame Ndiaye nag yàlla dina leen fay Awus moom ak Mimi moom nekk na Amérique tekku fara xam nga ku dem ba Amérique amoo dara looy def nekk di saaga nday rek la kooku xam ne yàlla rëbb na ko yonent bi rëbb na ko du am lu baax kanamam bi mi ngi niin mbatt comme ku jël diwlin def ko si kanamam bi ak faara rouge yooyu ngay seen kële moom kenn waxul ay waxam waaw ñëpp la seen xol yi tàng mais nag yàlla dina atte merci beaucoup. merci Fatma. kan mooy wax Luna kan moo bëgg a wax Luna yaa may dégg wala Luna. asalaamaaleykum. tuuti waaw. yaa may dégg déplacé d'accord. Fatma ñëwal Fatma. asalaamaaleykum. waaw maaleykum salaam. maa ngi jéggalu musuma yéeg ci live démb ci guddi ba tey nelaw ñi ñoo ngi depuis Italie may sàkku di ñaan maam képp ku ko mën a dimbali rek mu dimbali ko te yàlla tax
ku mën mu def ci suuf utal ko ay ñaan ay mbokkam ndax xam ngeen ne lii dafa metti traumatisme dong mun na koo jàpp doo sax comprendre dangay tiit dangay mel ni koo bokkal ndayax baay te doonte rek ñun ñii ñëpp day dindi suñu stress ñun léegi dañuy liggéey ba wàcc di dugg ci paasam di xool lu maam def wala lu maam lii mais sénégalais dañ lay topp ba nga sës tànk deewul duñu bàyyi tànk deewul duñu bàyyi am na yoo xam ne dafa ñaaw ñii di leen di seetaan ñoo war a dindi lépp doo sax comprendre billaahi maa ngi jéggalu sama xol moo fees ba doo xam sax looy wax mais doy na waar ku julli na ko ñaanal ndax ñun ñii ñëpp bu ñu dëgëree yàlla moo ma tax ñun maam bi ñuy jug du dugg ci Europe bi duggul feeñul fenn mais yàlla nit danga koy nangul li ko yàlla may ci gayndeem la ko ñëpp bëggee man de ku ko bëgg laa ci gayndeem la ko ñëpp bëggee maa ngi jégalu nag bu baax a baax duma takkal kenn waaye yàlla na ko yàlla teggi natt bi amiin madame Dia ñëwal. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. di rafet seen taxawaay wax fa dëgg yàlla ndax genre panel yu mel nii wax fa dëgg yàlla ñoo war a tàkk ndax intéressant doo fi dégg saaga doo fi dégg naka su dul noonu li nga xam ne dañ ci jëlee lu baax donc di ko rafetlu maam nag wax fa dëgg yàlla metti na li ko dal metti ndok dama paar man démb ba tey mënu ma fexe ban nelaw bu ma xëyee ba tey sama bopp baa ngi metti man maam ndax nit ki nga xam ne doomu aadama nekk si réewam di liggéey demul Europe tukkiwul kenn puusu ko kenn jàppalewu ko moo rampel boppam ba yegg si fii mais sénégalais ñoom ñun ban genre dëkk lañu mel ban monde la ñuy vie te moonte ñun ñi nekk Europe bu ñu ñëwoon Sénégal investir dañu koy nangul léegi xale bu ndaw nekk Sénégal ñoom fu ñu ratee seen vie xale bi foofu la jóge ñu ne ko déedéet dañ koy jéem a desta bi du ko yàqal mais mënuñu koo yàqal ñi bëgg Mame Ndiaye Savon nañu xam ne nattu moo ñëw bu nattu ñëwee rek nit ki day nangu parce que ay jullit lañu ay doomu aadama te natt bi ko nattu moo féete kaw parce que TikTok bi moo ko samp moo nekk si TikTok bi kon nag lépp lu ko munti dal ay mbiram nii la war a demee te di ko ñaanal yàlla nag bu jugee fii yàlla na ko yàlla gën a sàmm te yàlla na ko yàlla gën a taxaw ba bu jugee fii nii yàlla gën a defaraat ndax yàlla bu la bëggee dalay teg natt yi nag moo tax muy xippi xam ku ko bëgg ak ku ko bañ nan lay defaraate ak toogaayam ndax di nga bëggal nit ki bëggal ba nga nekk si situation doo gis kenn léegi nag situation yi vraiment si moment yi mel nii la nit ki nag du rendre compte ñan ñoo la bëgg ak ñu la bañ mu defaraat toogaayam te yàlla na ko yàlla defal jàng parce que réew mi defeewu fi dara bu doon day taxawaalu wala du prouver leneen lu dul noonu wala di defar ay yaram di defar ay weenam wala di dajale ay xale jigéen la ko su du doonu boobaa kenn du ko bëgg ñun ñu nekk extérieur kenn du ko bëgg lan lañ bëggee xale boo xam ne am na jom liggéey du won ne ndaw yi liggéey leen ngeen am lii parce que nit li muy wane dañuy yaakaar wane mais suñu genre gi day tax nga am jom xam ne moom liggéey moo tax mu am lii nekkul koo xam ne dañ laa jëlal appartement dañ la luweel appartement wala dañ la financé dama liggéey am lii kon takk leen seen sëriñ nga liggéey koo xam ne tamit xale bu tuuti yaayam doon toog doon xiif mu nettali histoire am moo tax ñuy lekk tax muy naan papam ak yaayam ba pare ay famem demeewul noonu ñëpp mu yor leen ñi nga xam ne ay parents yi nga xam ne ay góor ci moom lañ yaakaar yóbbul ay njabootam kooku nga ne déedéet da nga koy semp kooku nga ne da nga koy déstabiliser yéen est-ce que xam ngeen ne ñooñu ñoo gën a pire Mame Ndiaye Savon gis nga maam dafa feeñ la nii rek parce que nit ñee ko bëgg moom moo nekk si kaw waaye gis nga ñooñu ñoo ngi souffrir te kenn xamul ne da ngeen yaakaar ne ñooñu dañoo bég ñooñu bégguñu de ñooñu ñoo ëpp problème gis nga ñooñu bu fekkoon ñi nga xam ne dañ leen di hospital dañ leen war a téye parce que ñooñu nekkutuñ ay nit man pour man doomu aadama du yor yenn comportement ñun jullit waruñoo yor yenn comportement yenn mental soo demee ba nga xam ne nekkatoo nit nga yor yenn